mu dugg àdduna daanaka siège bi toog na ñaari fan tijjiw na ndax ñëpp la seen kóol jéem waaye doo fekk ni suñu borom day kenn mu ngi la ko jóg moom moo def li ko soob kon fa mu jëw yàlla na ko gënal fi mu jógee ndax fii mu jógee moom ay problème mu kese la njaboot gi mu fi bàyyi nag ak way jur yi mu fi bàyyi ak mbokk yi mu fi bàyyi yàlla teg seen loxo ci seen kaw. Oustaz sa naataango ba ñu wax sànq fàttali na mbooloo mi sa taxawaay bu rafet ci kuréelu sëriñu daara yi ndax sëriñu daara yi dañuy tàmm di leen fàtte. ma bëggoon na profiter def loolu kocce bi Fatma di wax dàq sa ginaar waxaale sa soxla mu di diaboliser bi leen régime politique yi fi jaar yëpp di diaboliser te du dëgg du yoon. am na ci benn boo xam ne jàmmarloo woon nañu avec le premier ministre Souleymane Ndéné Ndiaye en 2010 moo doon premier ministre président Abdoulaye Wade te pourtant ñun ci nguur boobu la ñu bokkoon parce que Abdoulaye Wade joxoon na ma fa quand même teranga. J'étais le président du conseil d'administration du centre international du commerce extérieur ñu di ko CICES des fois dénkoon na ma tam une responsabilité politique parce que dama nekkoon porte-parole de notre mouvance présidentielle te ñu daan ko tuddee ci nguuru Macky Sall Benno Bokk Yaakaar wala boog ci nguur gi Yewwi Askan Wi ñun nag suñu Benno Bokk Yaakaar wala boog Yewwi Askan Wi mu ngi tuddoon CAP 21 convergence des actions autour du président de la République rahmatullahi alayhi professeur Ibrahima Thiam nekk coordonnateur man ma nekk porte-parole kon amoon naa fa responsabilité waaye terewul ba premier laalee sëriñu daara yi rek dama jóg lan la def dafa ne génn nañu benn arrêté général du gouvernement en date du 4 février 2010 arrêté boobu daal di wax ne désormais état bi reconnaître na daara yëpp officiellement au même titre que les autres écoles privées laïques ou catholiques reconnaître nañ leen mu nekk lu rëy lu rafet ndax loolu mosul am yéen da ngeen nekkoon rek dans l'informel dans la clandestinité état bu demee ba génn arrêté mais reconnaître nañ leen am ngeen léegi un statut officiel lépp rafet na waaye amnistie kooku li leen ki ko jiite te nga xam ko muy Seydi Gassama def benn communiqué daal ne lii jarul a bàkku parce que constitution Sénégal article 22 wax na ne ko béréb bu ñuy tàggatee xale yi di ubbi seen dënn di ci def xam-xam ak jikko yu baax béréb yooyu yëpp état bi daf leen war a yemale jox leen benn gëdd dégg nga ñu bokk ñoom ñëpp benn ma xam kon lii ngeen def nii defu leen dara lu rek dëggal li fi newoon loolu la leen Seydi Gassama kookale bon ñu bàyyi mu jàll waaye dañ ci teg une semaine rek premier ministre boobee def beneen arrêté daa di ne comme que reconnaître nañ officiellement daara yi kuñ fi gisati ngay yalwaan dinañ la teg loxo nga yóbbu takk der yi fa sa daara ne fa sa sëriñ ne ñu boole leen yéen ñaar ñëpp jaarale leen ci yoon loolu war lan Jamra teg teraanga àdduna fële def conférence de presse jàkkaarloo ak état ba ñu yëkkatee kàddu doon kàddu yu tàng jër ñu convoqué ma primature boobu Souleymane Ndéné moo fa nekk nee ma yow day ak président de la république cër bi mu la jox nga yëkkati kàddu yu mel nii sur la place publique daf ñu xaw a jaaxal loolu daal la ñu comprendre moo tax ñu woo la waaw ma ne ko li ñu d'accord mooy nga def interdiction de la mendicité te amul mesure d'accompagnement ndax sëriñu daara yi ñun père de famille yu féex yi sama compagnie bi ñoo leen tooñ ak yéen état bi leen defarul dara yéen a leen tooñ man ko dama lay jox exemple sama compagnie bi ku si sa doom dem ba xëy na njàngum nasaraan bi demewul noonu wala boog mu cher lan mooy jëkk doon sa xalaat waaw xamu leen ci gox bi fan moom mu daara ñu ne la ah boo demee ginnaaw raay day Oustaz Assane Seck am na fa daara bu mucc ayib xale yi daal vraiment ñu ngi leen di encadrer et cetera ma daal di téye sama doom yagar yi ba ca daara sëñ Oustaz
Assane Seck boole kaag baat boobu ñuy wax oustaz mu ngi nii nag ay yaxam rek laa la laaj te noonu ñu ko waxee noonu lañ koy defee weer bu dee ba ma indi paquet suukar jox oustaz ne ko sama participation bi weer bu dee ba ma indi kilo ceeb ne ko am na dimbale ko daal bu ma xësee ba jël xale bi jébbal ko oustaz Assane Seck pare naa ci xaw ma ndax mu ngi lekk xaw ma ndax mu ngi naan xaw ma ndax bu feebaree ñu ngi koy faj waaw man bu ma defee noonu kii def noonu keneen def noonu yow nga xëy oustaz am 10 20 30 40 50 ndongal daara waxtu lekk jot te yow xëy na pension retraite ba ngay am sax doyu leen léegi yaag say soxna ak seen doom kon boo nee xale yi dem leen yalwaan ni ñàkk pexe moo tax waaye waxuloo ko pour xiir leen ci dem taxawaan loolu la ñuy wax premier ministre ne ko kon sëriñu daal di jaaduwul ñu di leen diaboliser ñoom nekk ñu responsable de la mendicité dëgg la yalwaan l'islam sax rafetlu ko ndax sama bu tedd bi nee na loxo bay joxe moo gën a noble loxo biy dëkk alors donc mu jégi ma ne ko dañu bëggoon daal daara ñu jox ko gëdd bu mu amoon ba jamono dee baax ndax am na ñu bari ñu ngi fii ci dëkk bi nekk ay kilifa yu mag daara la ñu génne ma ne ko ana Alaaji Rawaan Mbay da ko mos a dem école moo nekkoon directeur institut islamique te newoon na fii le commissaire général au pèlerinage mosul dem école ana Sidi Lamine Niass un grand patron de presse radio télé journal daara la génne ana Serigne Mboup CCBM daara Kokki bii la génne c'est un grand capitaine d'industrie am recruté plus de 3000 personnes ay maîtrisards ay licenciés daara la génne waaye léegi daara dañ ko toroxal ba gëddal ba mënul am alors bref ci gàttal mu ne man du fa am loo yëgul te foofu lay daanele état bi débloqué na 9 milliards bu mu jëlee ci banque islamique de développement pour ñu moderniser daara bu ko defee dama bëggoon yéen jam rek ngeen eggee loolu sëriñu daara yi ndax ñaxtu yu bari na mais xamuñu ne état ba leen di bàyyi xel waaw ma ne ko léegi kañ ngeen di démarrer programme de modernisation bi comme que lii may nettali nii c'était octobre 2011 on était à 3 mois des élections mu ne ma incha allah bu élection yi passé bu ñu yàlla joxaatee nguur gi dinañu démarrer modernisation waaye malheureusement yàlla dogal en 2012 25 mars 2012 régime boobu jóge fii président Macky Sall ñëw ñun ñu daal di delloowaat buum sa boy ñooñu daal di jëlaat 1 milliard dolli ci budget bi muy 10 milliards waaye fa coow jibee nag da wax dëgg yàlla fédération ñoom Oustaz Assane Seck def ci taxawaay bu rafet mooy dañuy jël budget modernisation bi jox ko ministre de l'éducation nationale mu dem di seetu xalif généraux yi pour waxtaan seeg ñoom ñun ñu ne leen xalif généraux yi duñu seen interlocuteur yéen état parce que ñoom géré wuñu daara dañu délégué seen i pouvoir seen interlocuteur mooy kuréel boobu sa doom bay di jiite Oustaz Adama Seck ak Moustapha Lo ñu di ko wax la fédération des associations des écoles coraniques lëkkale na 15800 daara ñooñu ku waxul ak ñoom koy waxal alors yàlla dogal na nag sëriñ Sidi Makhtar ak sëñ Abdoulaye Sy Al Amin yàlla yokk seen i leer ci loo xam ne déggoowuñu ko daal di yemale état bi dañu ne bu dee da ngeen di moderniser naan xale yi fu ñuy fanaan ñu ne la ah ñoom day benn kër bu ñu abandonné lañ leen abal amul mbaar nga ne ah di ngeen ci def mbaar loolu modernisation la ñëpp ànd nañ ci nga ne waaw bu tëdd jotee fu ñuy tëdd ñu ne la ah ay basang wala ci dër gi nga ne loolu dinañ ko dindi dafa leen ay mat éponge loolu ñëpp ci àndal modernisation la ñu ne bu ñu feebaree fu nekk ku leen di faj moom taalibe yi ñu ne dañuy tàll loxo yàlla rek nga ne dinañ dox ay ticket ñun état pour que poste de santé bu ñu dem ñu faj leen loolu modernisation la waaye sëñ Sidi Makhtar ak sëñ Al Amin ñoo bokk benn kàddu boo xam ne sëriñ daal rek ànd nañ ci ñoom nee nañu anam bi Seydina Hadji Malick Sy Cheikh al Islam Baye Ibrahima Niass Cheikh Ahmadou Bamba Seydina Limamou jàngee alxuraan te daan ko jàngale boobu mënee su koo moderniser bu ko kenn la
voilà kon oustaz am ngeen ndam li ma lay ñaan nag te xam naa suba na nga ci jóg nguur bu bees bi président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko nommé nañu un interlocuteur te pour yéen la mu di Jim Dramé kilifa bu baax la un arabisant borom xam-xam ifan la jóge nommé nañu ko le directeur des affaires religieuses ba pare yokk ci loo xam ne amul woon te jamono Abdoulaye Wade parce que jamono Abdoulaye il y avait Bamba Ndiaye qui était le ministre des affaires religieuses waaye ñii dañu nommé un directeur des affaires religieuses yokk ci chargé de l'insertion des diplômés en langue arabe te yéen da ngeen diplômé te inséré wu leen dama doon ñaan nag parce que wax naa sànq sama njëlbéen wax damay dàq ginnaaw waxaale sama soxla ndax jataay bu taaru ñoo ko ma kañ lay amaat dama lay ñaan yow nga jël sa responsabilité dès lundi nga contacter distance Adama Seck ak Ousseynou ak kii Lo Moustapha Lo ngeen ñaan audience kilifa googu pour que fi dossier modernisation daara bi tollu woon ngeen rendre ko compte que moom mu mën ko tàmbali foofu dal di ko egg voilà kon mbooloo yi maa ngi jégalu ci li ma jàdd tuuti kon nag li ñu fi indi tey mu di ñaari jëmm yi nga xam ne alxayri dafa jib seen diggante ñun mënuñu la am ci njort bu rafet ndax oustaz Assane lii nga am tey yaa ko ji nit ñi bu jëlee dox na sa soxla ñëw parce que yow itam doo xam-xamul kenn kon nag sëy bi yàlla na ko yàlla téel bopp sëy bi yàlla na ko yàlla barke yàlla na si njaboot bu taaru ci wàllu lislaam doftal yàlla na si njaboot bu tënku ci xaala laahu xaala rasulullah ci diine Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tënku mbooleem ñi fi ñëw ñëpp ku fi indi jàngoro yàlla na ko yàlla saafara ku fi indi aajo yàlla na ko yàlla fekk te oustaz maa ngi lay waxal sama revendication boo bëggee suñu diggante ratax sa sant bi na nga ko xoolaat. asalaamaaleykum wa rahmatullah.